Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wala hawla wala quwwata illa billah al-aliyyil azim. Ginnaaw ma sante yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam maa ngi nuyu ñëpp rawatina sama mbokk soose yi di la wax ne mbaaldin kóolu anaakan mooy laalu mbaalu jay la mbaalu tantu la di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Cheikh Bocar Mané Sadio Mané la bokk ak Sadio Mané. waaw sant yee daje rek sant yi rek ñoo daje sant yi daje waaye dëkk bi mu dëkk ci ginnaaw dëkk ba fa laa dëkk wala sama maamaati maam yëpp dëkk ci sama côté waajur bu góor waaw nekk ay borom xam-xam yu mag yoo xamante ni ci lii rek lañ doon yëngu ci wàllu dimbali nit ñi xeetali nit ñi ci wàllu ñaan yàlla ku nekk say jafe-jafe ñu dimbali la ba say jafe-jafe jeex. bokkoo moom dara dëkk daal ngeen bokkoo. waaw bokk nañ dara ndax soose la may soose. bokkoo ci ñi ko ngembit ñi koy ñaanal. waaw loolu luñ ci wax sëñ bi nañ continuer ci wax bi loolu am na loo xam ne moom baatin la. te it jaruñu koy wax incha allah. waaw baax na waaw macha allah Cheikh Bocar Mané ndax da ngay yëngu ci wàllum seet xeet yooyu ndax ku wax ñaan da nga wax seet ku wax seet da nga wax ñaan ndax da ngay seet. waaw seet mënu see ñàkk ci jamono parce que seet yemul ci jëmmi doomu aadama rek doomu aadama lépp lu muy dugg rek war na ko seet ak lu mu mun a doon war na ko seet kon seet moom fii lañ ko fekk fii lañ koy bàyyi it yaakaar naa. waaw seet dafa bari façon ban façon seet ngay seete. waaw bëri na am na seet bu may seet bi ñu wax ramli di ko seet ci wàllu suuf di ko rëdd seet bi nga xamante ni dañuy faral na képp koo xam dëgg xanaa borom mooy fen waaye seet du fen seet boo la xam ne ba képp ko seet rek nekk seet bu baax a baax a baax a baax. ci wàllum suuf nga koy jaarale. muy wàllum suuf wala wàllum kii laa koy liggéeyee waaye am na beneen domaine boo xamante ni sax samay maamaati maam jarul sax ay seet parce que dafa am loo xam ne bi ngi seen dafa àndoon ñoom te it comme maa doon yëpp kon dafa am loo xam ne may ànd ak man ba léegi. waaw même ñi nekk bitim réew ñooñu ñëpp mën nga leen seetal en distance ci wàllum seetu ram. waaw loolu mënul ñàkk doomu aadama boo xamee turam rek ak santam li nga xam boo ko xoolee li nga xam ban biddiw la bokk. boo xoolee ban biddiw la bokk boo xamee turu yaayam li nga xam foo koy li nga xam moom ba mu juddoo ba léegi ci lu mu nekk yan jafe-jafe yi la ak lan la ñuy def ba mbiram baax boo xamee turam xam turu yaayam rek li nga xam noo koy seetalee ak nooy defee biram ba gis ko rawatu sax jarul gisante parce que ki ñëw si yow ba toog ci yow it moom it bu ñëwee da nga koy laaj turam santam wala turu yaayam wala nga rëddal ko ramli bi kon mi ngi mel ni ki nekk fii ak ki nekk fee yam waaw. gars yi dañuy faral di wax nit ñi ne yéen soose yi am ngeen xam-xam. xam-xam yu garaaw mi ngi ci yéen. waaw soose moom ku ko xam ko seetlu. xam ko jub xam ko wax lu dul lañ xam-xam la yoo xamante ni ñun dañ ko fekk suñuy maamaati maam yi xam ko muy bépp xam-xam boo xamante ni suñu borom wàccee na ko ci kaw suuf kenn ëpp ci soose yi waaw xanaa lu ñu bañ a def mais amul lu ñu mënul def. waaw waaye lu ñu bañ a def rek moom bañ nañ moom mais bu ñu nee waaw xam nga li nga bëgg di nga ko am. waaw Cheikh Bocar Mané ku wax wàllum ubbeeku wax wërsëg ku wax wërsëg da nga wax alal yitteel na nit ñi lool fi ne nii te jamono ji xaw a dëgër da ngay gis nit kuy liggéey ba sonn du mën a am dara tëju maanaam lu mu dugg lu mu yaakaar mu tas ndax mën nga ubbi nit ci ubbi bu gaaw. waaw alhamdulilah macha allah loolu ñu ngi ciy liggéey bu baax bëri na ay fànn yu ñu ciy liggéey am na yoon bu ñuy liggéey ci ay garab yu wute yoo xamante ni juróom-ñaari garab yoo xam ne dañuy séenante. juróom-ñaari garab yi séenante yoo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu garab bi ñu naan wén day nekk juróom-ñaari garab yoo xam ne boo xoolee da ngay seen juróom-ñaari garab yi yoo xam ne da ngay séenante bu su ne di seen moromam foofu am na lu ñu fay jël sëñ bi loo ne si jafe-jafe suñ la ko sangee nga ubbeeku waaye yemul foofu am na it beneen yoon bu ñuy liggéey ci juróom-ñaari ngeer yoo tamit yoo xam ne dañuy séenante loolu wàllu garab la bu ñu ñëwee ba ci xam-xamu bind am naa secret boo xam ne ci basmala képp ku ma ko defal nga ubbeeku. ci basmala waaw. kon daal da nga boole ñaari façon xam-xam muy ci alxuraan bi ak ci wàllum sunguf ak reen ak ci garab yi. waaw kon yaa wax yooyu. waaw ku xam soose xam ko xam-xam loolu amul wax ñun ay soose lañ te lañu xam-xam nañ ko. te xam-xam ubbeeku moom li ma la wax yemul foofu bañ si ba doomu aadama bi nga xam ne alal rek a tax a jóg am na foo xam ne fu ñu jaar rek moom dina am alal. ci benn këll boo xamante ni sama maamaati maam yoo ko yokk. këll bi waaw këll bi waaw. këll bi da nga koy ndox nga ciy def sangat ko wala sunguf wala lan la. waaw dafa am loo xamante ni dañ koy jël buñ ko jëlee bu ginnaaw bañ la waxee la war a def ba nga war a def li nga war a def te du alal gu bëri wala du alal loo xam ne da nga koy war a génnee
soo ko génnee am na lu ñuy jël boole ko def ko ci këll bi am lu ñu ko def suñ ko xasee ba def ko pare ba jox la ko wax la lu koy jëfandikoo du man ñetti weer alal dana dikkal fu ne. alors foo yaakaaru sax alal dana jóge. dana la dikkal fu ne laa wax alal dana la dikkal fu ne bu nekkee alal rek nga bëgg dana la dikkal fu ne. ndax da nga faral di génne ay sarax. sarax mënut a ñàkk si doomu aadama sarax moom mënu see ñàkk loolu dafa am benn sarax booy génne rek boo xam ne mooy tax nga am li nga li baax soriwut. say sarax baa bokkul ci sarax yi diis. non waaw déedéet doomu aadama bu si nekk ak mbiram da ngay gis doomu aadama bii moom bu xëyee am da ngay gis doomu aadama bii mën na toog ñetti fan du am da ngay gis doomu aadama bii mën na toog weer la da ngay gis doomu aadama bi day tëdd ci kaw la am di am kon nit ñi bokkul kon sarax yi mënuñu nekk benn. waaw bu ñu wax ci wàllum bayre ak ku wax bayre da nga wax muslaay di kaaraange ndax ñoom ñaar yaakaar naa ñooy ànd ndax am nga ci yu doy waar. bayre dafa bëri façon bayre tubaab dafa am waaw tubaab rek nga bëgg. bayre tubaab waaw. loolu xanaa bu baax la moom. waaw xam nga man am naa fii karaw tubaab. am yu ma koy booleel su ma la ko bu nekkee tubaab nga bëgg da nga jàppatu da nga am bayre tubaab tubaab yi lañ la bëgg. même boo amagul benn tubaab sax mën nga. soo ko sangoo gis ay tubaab. yaa ngi dégg bayre am na xam ne dafa soxla bayre njaay am na loo xam ne dama la koy jox nga wis ko sa njaay am na loo xam ne ci place ku soxla place bayre am na njaq bu may defar boole ko juróom-ñaari tàgg kajo nga suul ko ci place am na ma ko booleel. tàgg kajo. waaw benn picc la. picc waaw waaw moom nga tàggam li ñuy jël juróom-ñaar gas ko suul ko. suñu ko suulee incha allah place bi moom dana dox lool. waaw boobu pour place ko tax a jóg. place ko tax a jóg. bu fekkee pour ci nit ki la bu tubaab ak bu nit ku ñuul xanaa am na moom. waaw doomu aadama bu ne bayre am na boo xam ne dañ koy liggéey pour doomu aadama dafa bëgg bayre ñoo xam ne amuñ bayre yóbbee na leen ba buñ mënuñ gis kuñ bëgg wala ku leen bëgg yooyu bu ñu la ko sangee bayre yooyu dafa bëri façon daal. waaw loolu la mais bu mu ci mën a doon boo ko sangee moom. bayre incha allah nit ku te doon bu ruus ndax dafa am bayre yoo xam si nag day ruus de. xam nga lu ko waral nga dem ci koo xamante ni sunguf kese la jox bàyyi la nga dem ñu coow la ci juróom-ñaari fan wala weer kenn déggatu la am na yoo xam nag yeneen la ay wàllu bant yu sunguf yu ànd ak bant boole ko alxuraan bu ñu ko xasee ba def sëñ bi bayre boobu kaw la jëm. waaw du bayre bi wàcc. mais bu nekkee bayre boo xam ne ci reen lañ ko jëlee. ni mu génnee noonu ngay suula waatee moo tax ñi di fay. day sàppi daal day sàppi. moo tax ñu waral des fois nga dégg nit ku siiw ba mu yàgg nga jékki-jékki mu fay déggatoo ko. waaw kooku li ñu ko defal ci reen lañ ko defalee. bayrab reen la bayrab reen la day fay bu coow dina bëgg nii mais fu ñu mujjee mooy suulu comme reen ba rek. amul wax sax. loolu doy waar la. kon li ma la wax xam-xam la xam nga li ma la wax xam-xam la yow. waaw. ndax dina ànd ak kaaraange su boobaa. incha allah bayre kaaraange wax na ni day lor nit. waaw kaaraange moom lu may wax mooy musuwaay képp kuy def nit ubbeekaay wala bayre musuwaay mu ñu say ñàkk ñun bañ na ba ku ñu jëfandikoo ci yow li ñuy njëkk a def mooy bépp gàllankoor bu ne si yow dañ la jox lu koy dindi ba pare jox la loo xam ne da lay xaar musal la. waaw. loolu lu muy tàkk lay doon wala xeetu. waaw musuwaay bëri na façon yaa ngaa dégg ñu ne teen bi dañ kaa gas ba mu sonn jotul ndox. yaa nga ko dégg teen bii dafa dañoo gas ba mu sonn jotul ndox ci xeer yooyu la ñuy jël am luñ ko booleel incha allah di nga am musuwaay sangal la ko am na boo xam ne gàllaaj la boo xam ne dañ la koy takkal buñ la ko takkal incha allah di nga am musuwaay. musuwaay bu dëgër leen te kenn du bañ na ba ñu ngi koy liggéeyal ñu bëri nag ci réew mi ci bitim réew. waaw wax nga ko léegi ñu nekk bitim réew daanaka seen aajo ji njëkk ci ñu amuti këyit mooy wàllum këyit la sonal leen lool dañuy yóbbante Sénégal xaalis ba sonn sëriñ si ñu bari dañuy lekk seen xaalis pour ci mbirum këyit yi xeet yooyu waaye dara du sotti. ndax mën nga ñaanal nit ki mu gaaw ci ami këyit. faral naa di ko wax weer laa lay àppal weer xam sa turu yaay xam dëkk bi nga bëgg am këyit loolu laay jël amul ma ko boole. weer daal du ko génn weer nga boo nekkee dëkk boo xam ne dañ ne ku fa defoon ñetti at du am këyit. maam du mën a jox sangal boo xam ne day boole suufu dëkk ba nga sangoo weer nga am këyit. weer yi du këyit du ko génn. du ko génn. bu fekkee ki déposé gul këyit nag. kooku léegi dafa am sungul bu mu sangal mu koy defal bu ànd suufu dëkk ba mu sangoo ko. moom même yàlla day gaawal ay mbiram ci wàllu boobu. waaw ci wàllum këyit. wàllum këyit waaw. ñi fa nekk ami këyit ba pare tey tëju nag moom mënuñu am dara. waaw loolu dañ lay sang rek xam nga doomu aadama bu si nekk am nay gàllankoor yi ne si moom ku tëju rek am nay gàllankoor yàlla bind na ñëpp ñu am wërsëg mais c'est yàlla bind na ñoo xam ne seen wërsëg xat na waaye tur boobu ñaa baasitu bi firi yaatal boobu am na ñu ciy liggéey yàlla yaatal sa wërsëg ñaan amul lu mu munut ñaan amul lu mu munut
waaw bu ñu nee bay wax ñaan rek mooy wane ne am na lu mu war a mën. dëgg la nit bu tëjoo war nañ ko mën a ñaanal ba mu tëjee ko bu wërsëgam gàttee mën nañ ko mën a yàlla ba wërsëgam yaatu su wërsëgam yaatee war nañ ko mën a yàlla ba wërsëgam gën a yaatu xaar ko su ko defee yàlla may ko jàmm. dëgg la waaw bu ñu xoolee ci jamono ji léegi daanaka nit ñi yëmatut rek ci wax di catu nit ki ak yooyu da leen di jaral sax ñu dem ci sëriñ di jëf ndax da ngay gis nit di liggéey ci barab nga iñaane ko dem ci sëriñ yàqal ko yaramam sutante bu duggee ci barab bi mu liggéey tànk yi neew yi wala ñu sof ko ba yaram bi diis wala mu am na ñoom dañ lay def sax ba da ngay waaye di daal boo ñëwee liggéey wàcc fat-fat yooyu ndax mën nga cee def nit ki kaaraange boo xam ne si wala ngay dindi liggéey. waaw li ma koy njëkk a liggéeyee mooy boo demee ba ci armeel da nga gis ay garab yu fa sax ci biir armeel yi des fois léegi gis armeel yi. waaw ay garab yooyu laay jël am lu ma ko booleel su ma ko booleel ne képp ku la liggéey wala yéene lu bon wala jéemal lu bon foofu ñu jëlee garab bi li ñu def foofu nga jëm yow. amul wax. moom daal ci armeel la déet amul wax ku la bëgg a defal lu bon rek moom moo xam yow defoo kenn lu bon ku la def lu bon moom fa la jëm fa ma ko jëlee ba jox la nga sangoo ko foofu ku la ko def lu bon fa la jëm. loolu garaaw noonu. waaw. loolu de moom bu dëkkul xanaa léegi gars yi bàyyi liggéey. de def lu bon baaxut. nit bu defee lu bon nga bàyyi ko. day continuer def lu bon. waaw wax ji yegg nag moom man dama ko yegg lii. waaw. macha allah damaa ñëw sa kër fekk fii mel ne ay xeetu gàllaaj yoo xam ne si yu xonq nga xeet yooyu. ndax da nga yëngu ci wàllum jinne ndax ku wax jinne da nga wax lu ruus bëgg na ko lool. ndax day tegtale ni da nga yëngu ci jinne. yënguma ci jinne li toppoon samay maam ñoo ma topp. lu toppoon say maam lan la. ñoo ma topp ay jiwétal suñ borom ñaan yàlla ba am ñoo xam ne nit ñi sopp leen di seen ay taalib di nekk seen taalibe jinne sopp leen nekk seen taalibe. kon jinne yi ba ñu ngi la topp kon. loolu de moom ñi leen toppoon daal ñoo ma topp. mënu ma ci dara waaw. kon daal yaa ngi fi jinne. mënu ñàkk sëñ bi li toppoon maam yi bu ñu la toppee kay am yoo xam ne sa joxul li wax. faaw jinne yi ñëw. waaw ñëw jinne de moom xanaa ko ànd ak moom mooy gën a gaaw ci. doomu aadama moo gën a foo jinne. waaw waaye nit ñi bu ñu yéemu ci jinne du dara. doomu aadama moo gën a foo jinne laa la wax. bu ñu xoolee léegi sëriñ si di mbubboo jinne. kenn koo ci dem mooy la am naa jinne. loolu lan lay tegtale day dem ba fi ni daanaka sax sëriñ si përi jinne. waaw yow am na ñoo xam ne mën naa am nañ jinne man damay maandu si sëriñ si seen mbir xam naa ne it képp kuy wootee xam naa ba nga woote am xam-xam waaye ñun ay soose lañu tey li ñu xam nañ ko xam-xam bu wér la te lépp lu ñu wax lu ñu waxoon voilà yem. macha allah waxtu bi mi ngi ñuy dab. ndax jamono ji fi ñu toll nii boo xoolee góor ñi bari na ci néew kàttan ñu ngi koy jiñ lekk ke xeet yooyu ndax dangay joxe ay garab yi ngóora wala déet. waaw kàttan am na ñaar yu ko def am na ñoo xam ne nag raba leen jàpp seen kàttan. waaw am na ñoo xam ne sax seytaane leen dugg mënul la dara mu téye foofu. am na ñoo xam ne nag da leen dab ci ay caaxaan ak fo waaye incha allah bu si nekk buñ xamee ba ñëw ba jàkkaarloo ñun li ci nekk dañ leen ko wax defal ko incha allah. bu mu ci doon. ba mu des bu mu judduwaalee. bu mu judduwaale nag mënu ma ko faj man. bu mu judduwaale da nga koy faj. non mënu ma ko faj. mënoo ko faj déedéet waaw. bu ñëwee da nga koy seet doo ko xam. bu ñëwee toog si man ma xam ban la ci. bu toogee rek nga xam. ma xam ban la ci waaw. jarul sax mu lay wax ak jarul wax dama xam ban la ci waaw. waaw. garab bi sunguf la wala ndox la wala lan lay. waaw ab sunguf la bu ñu lay jox ngay ab noo wax noo ko defee noo koy naanee solo yàlla. am na ñoo xam ne nag seen sidit yi moo dem ba ci biir am graisse bu bëri wala yu mel ne fatt. waaw moom moo ko def waaw. traitement lay doon wala boo ci jël traitement 15 jours la 15 jours lay doon rek 15 jours rek lay doon. waaw. 15 jours su demee 15 jours mu tàggoog yow. waaw incha allah. waaw ñu ci mën a doon. waaw xam naa waxtu bi dab nañu bala ñoo tàggoo rek. yaa ngi gis jamono ji tolluwaay politique bi fi mu toll nii coow li bari ñu ngi jub ci élection fii 3 mois wala 4 ban jàngat nga gis ci élection yi ñu jëm. waaw di ñaanal réew mi yàlla def ko jàmm te ci ki gën ci réew mi yàlla na ko jox yàlla jox réew mi. foofu lay bàyyi ki gën ci réew mi gisoo. ki gën ci réew mi yàlla na ko yàlla jox réew mi. ma ne ndax jinne yi wanuñu la ki gën ci réew mi. loolu yëpp xam naa ko lii xew ci élection bi yëpp xam naa ko waaye lu waxul léegi après bu jubloo weer wala buñ tàmbalee campagne bi nga ñëw ma wax la kii. waaye mën nañu ci wax tuuti rek. waaw bañ bàyyi ba boobu rek incha allah. incha allah macha allah. lan ngay tëjee tàggatoo suñu mbokku internet yi la doon teewlu. waaw di nuyu ñëpp di gërëm ñëpp di wax ne daal ñu ngi ñaanal ñëpp yàlla defal leen jàmm képp ku ne si xat-xat yàlla na yàlla génne si xat-xat yi nga nekk
képp ku yàlla may wërsëg yal na yàlla sàmm aar sa wërsëg ba nga mën ko téye lu jafele ci jamono ji da gis ko ubbeeku ñëpp dégg ko balaa at nga dégloo ko dégg ci wàllu wërsëg boobu ak daanu gi nga gis borom alal am na ñoo xam ne xeexale leen ko def am na ñoo xam ne catal leen ko def di ñaanal yàlla nag yal na yàlla defal réew ñëpp jàmm te cat bu mu ci mën a doon mën nga koo dindi loolu amul solo ok ku ñëw ci man yàlla defal te ñaanal nit ñi ne si xat-xat ñëpp génn seen xat-xat yi réew mi ñëpp ne si jàmm gu ànd ak tal macha allah wax dina ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf